gàmmu ci la ñuy màggal juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa wax na ci xasida gi di almasrabu saafi wa huwa alxabibu allasi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari wa kas samaawaati wal ardina qaatibatan wal barri wal baxri misla riihi wa sajari wa hakaza al jinnu aydan maa bahaimiha wa kal jamaadaati misla nafsi wal xajari. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xarit bi nga xam ne ci darajaam la ñu bind lépp lu ci mel ne malaaka yi ak nit ñi, asamaan ak suuf, géej gi ak jéeri ji, ngelaw yeeg garab yi ak jinne yeeg bàyyi ma yi, suuf seeg ndox mi ba ci gàncax gi ak doj yi. mbooleem lépp loo xam ne suñu borom bind na ko ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko bindee. sallallahu ala muhammadin. wa sayda allahu tabaraka wa taala anna katiba sinurufi la yamutu abadan wa anna almawta allazi kana mutawajjihan ilayhi